Ame Ndiaye. loo mer teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ame Ndiaye. bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko. Mbambe sax moo ko gën. Mbambe sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. barke suñu ñibbi yoo xool sa fi yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indi ko. jeex na rek booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga. waaw léegi jeex na mbaam mi sa xarit la bu jor ngay dem di ko dóor gis naa la nga naan bu ñu àggee fii yëppay gaañu bul def noonu dégg nga. waaw. léegi nu mu tudd. Ame Ndiaye. mbaam mi nu mu tudd. mbaam bi Modou Lo. bis bu demee ba bunt bi tijjeeku rideau bi wàcc lamp yi tàkk ci benn seconde la nekkoon intimité dafay mujj nekk lu vulgaire léegi nag dañuy favoriser di valoriser lu vulgaire sutura amatul ku nekk yaa ngay wax ak nit pour di ko enregistrer pour yoole ko ku nekk yaa ngay xool lu baax lu ñu wax ci nit nga gëstu pour xam lu ñaaw ci moom pour fësal ko ku ci nekk yaa ngay xool loo mën a bu nit ki di wax au lieu que nga xool lu baax la nga ca mën a jariñoo yow fa mu juume wala fa mu defee benn lapsus wala fa mu defee benn faute ngay pare pour di ko xool kon da ngay gis ni àdduna bi dafa xaw a doy waar te l'histoire de Ahmed Ndiaye ak mbaam mi liñ ci mën a jànge bari na te Serigne Khadim Ndiaye mi itam am na lum ñu ci jàngal incha allah ñu daal koy teewlu léegi rek daal di ñëwaat. benn groupe ma xool ko ba yàgg ma ne lii de man manqué ak meneen njàng genn ko nekk ci benn groupe ma xool ko ba yàgg ma ne lii de man manqué ak meneen njàng genn ko nekk koo xam ne si dafa am mbaam mu ko wor da ko wor mbaam mi daa waroon a ànd ak yeneen i mbaam ngir def ab rawante mbaam ba lànk wóor na ma ne gone gi bu fekkoon ne amut ko daj ku ko dab naan ko nangam ak nangam dana rey mbaam mi waaye man li ma itteel foofu du loolu wal aadiyaati dabuha fal muuriyaati qadha fal mughiraati subha fa atharna bihi naqaa fa wasatna bihi jamaa inna al insana li rabbihi lakanuudun suñu boroom foofu daa giñ ci fas yi nga xam ne dañuy leen di dàq ñuy daw bay xëxët ba xëx dabuha di daw ba seeni we bu dalee ci kaw xeer day kocceel ferñeent mooy génn fal muuriyaati qadha dañuy attaqué ab dëkk locc ci olof waxtu suba teel nga xam ne kenn du xëyeegul ñu am lañ bëgg pënd mënu kur yàlla day giñ ba yàgg mu daan ne innal insana li rabbihi lakanuudun wan déggin moo am foofu mooy fas wi nga xam ne nga ko wutal ab wudd di ko jox pep mu baax di ko jox ripaas di ko jox ngooñ di ko sang lépp di waajal ab bis boo xam ne sa da ngaa bëgg buñ ca àggee mu wan la ne yàquma sa dugub ja yàquma sa ripaas ja yëg naa ne yaa ngi ma doon sang yëg naa ne yaa ngi ma doon bàyyi xel kon tey danaa la wan ak njàmbaar danaa daw ba nga xam ne maanaa rëccuwoo loo ma doon yore nattaleel tey jii nga di ko dugal ci wudd boobu di ko jox lim bëgg lépp mu ñu dem ba bis boobu mu def ni mbaam mi ni mu def booy bi xoolal yàlla fi mu jëm fi mu nu jële ñun ba ñu nekk ci ay biiri ndey wa id antum ajinna fi butuni ummahatikum ñu nekk ci am ndox lañ newoon ci biir suñu biiru ndey ci biir ndox lañ newoon ndox moo xam nekk nañ ci juróom-ñeenti weer
moom ci boppam mu nuy sàmm ñu ñëw àddina mu feesal sunu weeni yaay ak soow nga xëcc goo xam ne yow wax dëgg yàlla amugoo xel bay mën a xam lii la mais da ngay xëcc mu lay jox soow ngay nàmp ba yàgg ngay raam ba yàgg nga dëgër nga dem ba dëgër nga xam li taxoon yàlla di la waajal ngir nga jaar foofu mooy lii mooy wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun li képp a taxoon bi ma lay génne sa biir ndey ak bi ma lay jox am soow ngay nàmp ak bi ma lay dimbale di la dëgg lépp dama bëgg nga agsi foo xam da nga ma mën a jaamu nga ñëw ba tollu foofu nga lànk allahu akbar nga xëccaat sa mbàjj est-ce que yaa ngi xam lan moo taxoon yàlla bind la est-ce que yaa ngi bàyyi xel ne yow biñ lay bind ak fi ñu la jaare lépp maanaam bëggoon nga wuy si kàddu yàlla taxoon lu ko ne nga am lu ko naqari ca mbaamee rek ba muy fut te moom xàmmeegul sax nag du mag mer mu ko gën a rëy la yàlla mere inna alladina kafaru yunaadawna la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum id tud'awna ila al imani fa takfurun su borom nee na biir sawara dañ fay woo ay nit ne na leen mer mi ngeen mere seen bopp mer mu ko gën a rëy la leen yàlla mere kañ ba mu leen di woo ila al iman ngeen weddi masala mu nekk mën nga caa jële ay bind faatabiru yaa ulil absar nun bi nu yàlla sa borom di bind di nu sàkk daf noo sàkkoon ngir nu man koo jaamu yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun alladi jacala lakum al arda firasha wassamaa binaa wa anzala min alsamai maa fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andada wa antum taalamun day daw yaram yàlla di wax lim defal nit ci alxuraan léeg-léeg da ngay jàng laa ay laa yoo xam ne fi li ñuy wax ne ni am pitax di mel léeg-léeg ci jamonoy sedd nga ne gumm noonu nga xam ne nii rek lay def léeg-léeg ay laa yoo xam ne boo koy jàng da ngay rus allahu alladi jaala lakum layla jërë ngeen jëf ci déglu beeg teewlu beeg seetaan bi mu nekkoon Serigne Khadim Ndiaye am beneen jàngat bu uute ak ñu bare am ci li amoon démb ak bërki démb di Ahmed Ndiaye ak mbaam mi macha allah liñ ci mën a jàngat bari na mu nekk une leçon bu nga xamante ne nii les générations à venir dinañ ci mën a teewlu man cee jàngee mu war leen a mën a jox jom. waaye itam ngëm ci sa diggante ak sa borom ak respect bi nga xamante ni moom ngay am ca la nga bëgg ak lu mu la jaral nga def ko ca beneen wàll ba aussi naka nga mën a pare pour wax dëgg yàlla def lépp lu jëm ci la suñu borom sant nga def ko ñàkk ko def ga aussi jàppal ni que na amet mere woon mbaam ma noonu la suñu borom war a mën a meree kon donc ñu bàyyi xel ci lu ni mel.